Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waa région Thiès. su ma nee waa région Thiès damay génn département bi député Sera Ndiaye jógee Mbour dugg si ci département Thiès may wax salaamaaleykum waa département Thiès. salaamaaleykum waa directoire des femmes du département de Thiès. di wax salaamaaleykum waa Khombole. di wax salaamaaleykum les 14 communes yi nga xamante ne bii ñoo fi teew tey jarul ma leen di lim kenn ku ci nekk mobilisé nga gis nañ mobilisation bi macha allah kon maa ngi leen di sargal di leen nuyu di wax ne kontaan nañ ci yéen. nuyoo bi nag bu ma nuyoo département bi ba pare dama ciy teg notre coordonnateur départemental muy monsieur Augustin Tine. su ne 14 communes dama nuyu waa Khombole ba pare mooy 15e bi te comme ci 15e bi laa dëkk tey waa Khombole ñoo aye ci seen kàddu laay waxee moo tax may nuyu les 14 yi nga xamante ne ñoo ñu fekk si tey. di nuyu suñu coordonnateur monsieur Augustin Tine di suñu càmmiñ yàggu ñoo gunge di suñu xarit am taxawaay lool ci jigéen ñi ndax dañuy wax naan doole yi jën ndox. Augustin jigéen ñi département baa ngi nii sa jigéen ñaa ngi nii damay faral di wax ne ñoo njëkk a parrainé Macky Sall te ñoo koy fal kon département Thiès ni ko Fallou Fall waxee léegi Beno bokk Yakar moo ko moom. ma ciy teg la ministre Pamadou Ndiaye di ci teg Abdou Mbow suñu càmmiñu bopp. Abdou Mbow defe naa ne ba ñu jógee ba léegi ba ci 4e édition bi mosoo ñoo taxawlu mosoo ñoo tëjal say bunt yaa ngi ànd ak ñun yaa ngi ñuy gunge yaa ngi wut ay fonds di ñu ko andil. kon vice président assemblée nationale kontaan nañ ci yow bu baax. di nuyu monsieur le ministre Ibrahima Ndoye moom itam taxawaayam musul changé ci département Thiès parce que dafa xam ne aussi département am la moom moo ko moom. di nuyu délégation bi Augustin àndal yëpp waaye nag bu ma leen nuyoo ba pare damay joxe nuyoo monsieur le maire Mbégay Boy. dafay ñëw ba ci yoon wi oto am problème am oto bu ko jëliwaat ci péage bi léegi mu dugg Khombole mi ngi excusé wu ci retard bi nga xam ne dépendrewul ci moom oto moo demee noonu kon maa ngi jottali nuyoo d'un instant à l'autre dina agsi fii incha allahu rabbi. di nuyu madame Ariette Ndaw 3e adjointe au maire mi ngi foofu ci kaw. ñoom si nag ci sama maire yi nga xamante ne mooy mairie 12 communes yi ñooñu ñooy suñuy càmmiñ sëñ Fallou Fall wax na léegi ci seen tur Momar Ciss ma jël nuyoo maire yëpp teg ko ci sa loxo di la wax ni jigéen ñi merewuñ la kontaan nañ ci sa taxawaay macha allah. di nuyu honorable yi fi teew su ma nee honorable yi fi teew honorable yi
am ngeen gan tey gan gi ngeen am mooy kan mooy xale bi nekk ci plateau télévision yi di défendre le président Macky Sall mooy xale bi nga xamante ne nii macha allah bu taxawee assemblée wax ñu xam ne cadre mooy wax madame Sira Ndiaye honorable ñoo ngi lay dalal jàmm fii ci Khombole di la wax merci beaucoup. di nuyu ñaar ñoo xamante ne nii bu leen neexoon tey ñu dem tëddi su leen neexoon tey jii duñu accompagner ndax mënoon nañu ay mag lañu muy Niass le gardien du temple laa koy woowee le permanencier l'infatigable Niass Khombole lay nuyu di la delloo njukkal tonton Mor Niang mënoon nga ne mag laa gone yi buñ ma soxlaa nañ ma fekk si mais tonton yow yaay jóg fekki gone yi waxtaan ak ñoom dalal leen yeddu leen ba ñu teguwaat ci kaw raay bi kon mag ñu mel noonu buñ leen amee di sunu biir sunu ñëwee war nañ leen a delloo njukkal maa ngi nuyu monsieur Daouda Tine de Touba Toul monsieur Ly Thomas Ciss maa ngi lay seen maa ngi lay dalal jàmm ak si nga sa dëkk merci beaucoup. donc bu ma nee bu may lim bi du jeex du ma juum mais dama dul matal ku ma ci tuddul nga baal ma waaye nag dafa am ay kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm yoo xamante ne dama koo seet ak sama nawlay jigéen yi nga xam ne dama àndoon ak ñoom depuis 10 ans ñuy liggéey te dara ñaawul damay faral di wax ne jigéen ñi ñoo man ci tool yi ñoo man ci kër yi ñoo man ci diine ji ñoo man ci politique bi kon ma leen di wax ngeen tàcc seen bopp def yi ngërëm yii ma xamante ne dama ko war a def dama koy tàmbalee ci monsieur le maire mi ngay booy hésité wul benn yoon sur les moyens lépp lu ñu def fii rek moom moo ñu ko jox kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di gërëm monsieur Mamadou Lamine Gueye sunu càmmiñ la bi mu yëgee bis bi lu mu mën def na ko ci kon Lamine ak délégation bi représenté Lamine bu ngeen demee ngeen jaajëf ne ko jigéeni département bi kontaan nañu di gërëm monsieur le maire Ablaye Tine ndax tamit mooy itam ba mu yëgee bis bi la mu mën def na ko ci yeneen maire yi département bi su ma ci tuddee Fallou Fall tudd ci Amath Dieye tudd ci Momar Ciss te moom laa tegoon nuyoo bi ci loxoom jàpp naa ne ñëpp nuyu nañu leen nogay xam naa ne Momar Ciss la ñor bu ma nee maire département bi nga ne ma Momar Ciss mais yéen rek moomu leen ko Momar Ciss ñun ci moom la ñu bokk tamit li ma waroon a jiital mooy imaami Khombole yi imaami Khombole yi ba ñu yeewoo ci suba 8 heures ci jumaa ji la ñu dugg wàcce kaamir ñaanal ñi nga xamante ne dañ daan ànd ak ñun démb te yàlla moom leen tey fekkewuñu ñu mën cee tudd Seynabou Ndiaye Thiénaba man cee tudd Fama Diop barki démb fii ci Kaba Ndièr Sira ak ñeneen ñi nga xamante ne nii dañu doon ànd ak ñun te yàlla moom leen 8 heures ba 9 heures suñu imam yu ñaawul yi ñu ngi ci jumaa ji di leen wàcceel kaamil kon yàlla leen yàlla jotale ci ñaan gi ci barke Seydina Mouhamad mooy nuyu koo xamante ne nii aussi ancien maire la fii ci Khombole te Khombole jéppiwu ko mu am taxawaay bu rafet ci bis bi muy monsieur Babacar dafa naa ne barki démb ci famille di réunion li mu ndimbalam foofu la ko joxee ma jottali ko famille fi ñu toog te bu ko neexoon ne nekkoon naa fi maire jóge fi ba keneen remplacé ma
donc bu ma neexee ma dem toog ndax la ma waroon def naa ko mais Babacar Ndeye Samb madame Ba ñoo ngi lay yóbbante nuyoo ci Babacar Ba kontaan nañ ci taxawaayam macha allah. di nuyu chef de quartier yi di teg nuyoo bi ci loxo Adama Ndiaye mi nga xamante ne mooy délégué de quartier yi moo yore seen kaddu Adama nuyul ma chef de quartier yëpp ndax ku ne xam na ne chef de quartier président de la république lay représenté jogox ba mu nekk. yéen a ngi joué seen rôle ba mu mat ci Khombole seen taxawaay rafet na wéetalu leen ñu benn yoon seeni jigéen lañu te fu ñu taxaw ngeen taxaw fa. di nuyu sama camarade adjointe au maire yi fi teew yëpp di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo Mame Fatou Ndiaye. Mame Fatou nuyoo adjointe yëpp teg naa ko sa loxo nga jottali ma ko adjointe maire yëpp. Augustin monsieur le ministre xanaa sa xel dal na sa département ngi nii say jigéen a ngi nii soo nee wow na yeggale leen li may wax suñu nee wanee wow na ñu ne weex na ñu ne xonk na ñu ne lii nag dañ ko organiser 4 fois 3 yi ñu def ko Thiès benn bi ñu ni ko fii ci Khombole ndimbal lañu wax ci thème bi ak pay ndimbal ak pay ku ko wax muy jàmm ndimbal ak jàmm ku ko wax jaboot yi nga ko waxal ndax wala fi dañuy wax naan jaboot jàmmay mbokkam jaboot ju ci amul jàmm taloo def dara taloo lijjanti dara kon thème boobu jigéen ñi ñoo ko gën a moom ñu góor ñi ñu nekk ci weeru koor muy weeru ndimbalante pourtant bi ñuy jàpp bis bi xalaatuñu woon ne tey la ñaar fukki fan ci koor bi ñuy jub fukki fan yi nga xamante ne nii moo mujj ci weeru koor bu baax a baax monsieur le maire de Khombole moom moo wekk nii ñu ñaan ñëpp ñu bëgg taxaw tàcc ko bu baax a baax ak yéen ko c'est ça ko bienvenue ñu ma doon wax sànq ni ñu ngi woon ci yoon bi ay xat-xat rek moo ko téewoon yegg naa jàmm voilà donc ba pare tout à l'heure jox nañ ma benn notre coordonnateur ba bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax ci ci topp nag damay wax fii ci Khombole ne mooy daalim koor ku bëgg ne koor ku bañ ne koor mu yor ministère de souveraineté juddoo Khombole yaroo Khombole ay mbokkam jëppiwuñu ko ay xaritam jëppiwuñu ko fu mu àndaloon ba mu nekkee xale moom lay àndal ba fii mu toog te mënoon nag déclassé boppam te defu ko kooku yéenay tudd turam man du ma ko tudd ki nga xamante ne kër gu nekk bu weeru koor jotee dugal na fa ceeb dugal fa dawlin ku feebar mu faj la aajo joo am dem ci moom yu bokk ko région Thiès bokk ko département Thiès mu juddoo fii ci Khombole kan la ci may wax kan la le ministre Antoine Félix Diome ma bëgg yor waa Khombole ngeen tàccu Antoine Félix Diome ñu war koo sargal nag fii mu juddoo ndax bu ko beneen dëkk sargaloon te Khombole sargalu ko amul sens bu ñu nee nit baax na dañu naan ndax mbokk yaa ko wax Antoine say mbokk nee nañu baax nga say xarit nee nañu baax nga say dëkkandoo nee nañu baax nga département bi nee nañu baax nga
région Thiès ne lañ wax mu def nag lu rëy dafa def lu rëy daf ñoo may ñetti billets Makka daf ñoo may ñetti billets Makka ñoo ko tiré fii tey ci jotaay bi bala ñu fee jógee kon loolu yéen da ngeen dul tàggu seen bopp ñu nekk ci jigéen joo xamante ne buñ koy sargal nañ jigéen ñi ci bâche bi yëpp buñ koy sargal nañ ma man mii di wax suñ koy sargal nañu département Thiès yëpp buñ koy sargal nañu région Thiès yëpp buñ koy sargal nañu toute la commune de Thiès je me nomme madame Seynabou Ndiéguène li nga xamante ne nii ci directoire bi su taxawee ba nekkay si loxoom jógu ci kàddoom jógu ci tànkam jógu ci kon madame Mbacke ñoo ngi lay dalal fii ci Khombole di la sargale fii ci Khombole xëy na su ma continuer dina gën a gudd ndax nit naa li duuf ci nag xajul ci cin li bu ma sitewul nag ma baal maa bëgg na maa tudd ñëpp nuyu naa ñëpp sant naa ñëpp jërëjëf jëfoo sant nuyu monsieur le ministre d'État directeur de cabinet politique du président de la République Augustin Tine. Di nuyu monsieur le président de l'Assemblée nationale Abdou Mbow moom la ko jiital ba pare di nuyu le ministre de l'artisanat di ko ziar di nuyu le ministre Ibrahima Ndoye di ko ziar di ko jox wàccuwaayam di nuyu les responsables politiques de la coalition Beno Bokk Yakar du département de Thiès di nuyu les honorables députés du département de Thiès de l'honorable Fatou Sène, l'honorable député Maïmouna Sène, di nuyu tamit l'honorable député du département de Mbour qui a franchi les frontières des deux départements pour ñëw teewal leen ci jotaay bi. Je vous nomme l'honorable député Sira Ndiaye. Pour ñu yeex ba agsi gis naa fi le maire Daouda Tine gis naa fi le maire Talla Diagne gis naa fi le maire Fallou Fa gis naa fi le maire en dehors de casquette ministre le maire Augustin Tine. bi ma yeetee egsi maa ngi doon suivre en direct ci réseaux sociaux yi ñu ni le maire Fallou Fall moo dalal gan yi li ñu koy tekkee ñun rek mooy au-delà de ñetti arrondissement yi nga xam ne nii ñoo nekk ci département de Thiès ak maire commune yi fi nekk yëpp fii ci arrondissement de Thiénaba ak juróomi commune yi fi nekk yëpp ñoo bokk tey ñoo bokk bàyyi gannaaw nag ba ñu bokkee li nga xam ne nii mooy la coalition Beno Bokk Yakar puisque les maires des communes qui nous entourent sont tous des maires de la coalition Beno Bokk Yakar. kon bu dee le maire Fallou Fall moo dalal gan yoo xam ne ni ay gane Khombole lañ mooy Fallou Fall mooy maire Khombole en même temps sañ na ko def na ko merci beaucoup grand frère. ñoo ngi nuyu soxna Seynabou Ndiéguène di nuyu la responsable communale de la coalition Beno Bokk Yakar, première adjointe au maire de Khombole, présidente de la section parti socialiste de la commune de Khombole, membre des différentes composantes du parti socialiste, membre des différentes structures de la coalition Beno Bokk Yakar à Khombole dans le département,
bu ma ko limee ay mandargaam war ngeen koo mën a tudd turam muy Soxna Mbëru Dieng. Soxna Mbëru lii bu amee ci biir commune de Khombole yow yaa ñu ko indil. Wolof daf ni ku dul wuy ji kenn du la wuy si dangaa wuy ji ba sonn wuy ji nga guddi wuy ji nga bëccëg tey waa Thiès département de Thiès ñëw ñëpp bëccëgal la kon lii bu amee biir Khombole mobilisation bu mel ni toutes les femmes du département de Thiès se sont retrouvées à Khombole ñun yow yaa ñu ko defal kon li ñu doon wax naan Khombole sera sur orbite tu l'as déjà mis sur orbite. ñoo ngi nuyu imam ouléma responsable notable yi nga xam ne nii ñoo nekk biir Khombole ak département bi ko wër yëpp. bi may assistant maa ngi nuyu imam Pape Ndiaye ak imam Baro ak imam yi ñu àndal yëpp ci biir weeru koor gi ñoo ngi leen di ziar di leen bal ak di leen balu ak di ñaan yàlla fan yi ci des muy fanu njëgg fanu xéewal fanu mucc ak fanu lépp loo xam ne ni ab jullit sañ na koo ñaan ñoo leen di ñaan ñoom ñu ñaanal ñu ko mu dal ñu. Monsieur le ministre d'État Augustin, directeur du cabinet politique du président de la République, yow ak honorable député vice-président de l'Assemblée nationale Abdou Mbow ñoo ngi leen di xamal ni les femmes de la coalition Beno Yakar de Khombole se sont mobilisées fortement pour accompagner le président de la République dans les échéances à venir. bokk na ci di gën a jege sunu kanam tey muy élection législative yi di ñëw. Je m'engage à accompagner pleinement la coalition Beno Bokk Yakar pour que le président de la République ait une majorité absolue à l'Assemblée nationale. Je le dis ici et maintenant devant la presse, l'avoir démarché depuis très longtemps, dox ko wax ko ci kaw ak ci suuf ci diggante kilifa yi ak kilifa yi ci réew mi di ci Khombole tey fii laa koy réaffirmer de manière forte et accentuée que nous allons accompagner le président de la République pour les échéances à venir. dañu ko def par conviction comme nous l'avons fait dans le passé par conviction. dañu ko def parce que daf ñoo wóor ni réew mi ñu nekk muy Sénégal li mu fi liggéey ak li mu fi digle liggéey kenn liggéeyu ko fi kenn diglewu ko fi liggéey. kon ñun boo ñu liggéeyalee tey di liggéeyal ëllëg ngir gone yi lépp lu mu nekk ngir réew mi ñoo ngi ci waaye nag di ko ci jëmale sunu Khombole. Khombole dafa di dëkk boo xam ne nii ñëpp bokk ndey ñëpp bokk baay. kenn ku nekk ci ñun la nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. damay faral di wax naan Khombole dëkku seetu la boo ko dóoree mu dóor la boo ko reetaanee mu reetatu la boo xàccee mu xàcc boo dóoree mu dagg say loxo. loolu nag la ñu bokk ñun ñëpp fii ci biir dëkk bi quel que soit les petites et minces velléités qui peuvent se passer ci benn échéance boo xam ne nii benn bés la rek ay waxtu la rek ay seconde la rek ndax dañuy jël benn bulletin dugal ko ci enveloppe dugal ko ci urne différence boobu lu toll ni benn këyit bu doxee suñu diggante mën nañ koo génne seppi ko sànni ko àndandoo liggéey suñu dëkk àndandoo jàppale bi àndandoo ngir Sénégal fi mu ko jëmee fi mu ko indi tey ak fa mu ko jëmee ñu eggale ko fa ak jàmm. ñu ngi nuyu bu baax naam deful politique waaye cër la bu ko président de la République jox son excellence Macky Sall jox ko doomu Khombole muy tey ministre de l'intérieur Félix Abdoulaye Diome. ku honoré benn doomu Khombole
honoré nga Khombolois yëpp kon le président de la république a fait de chaque Khombolois un ministre de l'intérieur loolu moo tax ñoo ko ciy gërëm bu ko baax a baax a baax ku am njëriñ la ku taxawu dëkk bi ñoo ngi ñaan monsieur le ministre d'État monsieur le président de l'Assemblée nationale ngeen portel ñu les plaidoyers qu'il faut pour que li ñu gën a ñor ci Khombole mooy li ñu gën a ñor ci Sénégal ñu daal di koy jëmmal ko pour jigéen ñi jëmmal ko pour ndaw ñi jëmmal ko pour liggéeyu ndaw ñi jëmmal ko pour financement jigéen ñi jëmmal ko pour gunge mag ñi jëmmal ko ci lépp loo xam ne nii mooy lu baax lu jëm ci biir Khombole muy njàng di santé di yoon di infrastructure lépp loo xam ne Khombole yaakaaroon na ko doon ko jënt démb ñu mën koo jëmmal loolu mooy suñu yéene kon yéene yooyu ñu am ñeneen ñi nga xam ne nii dañoo génn ci échéance bi amoon même yéene bi ci Khombole yàlla dogal muy ñun ñooñu ñëpp la ñuy boole ñun. On lance un appel à tous les Khombolois quel que soit foo mën di def à tous les bords ñu xam ne njëriñu Khombole ñu ngi ci tax di ci liggéey mu ngi ci ñu ànd di àndandoo di liggéey di bokk di yëkkatee doo di dóoradoo. un clin d'œil à notre ami sama rak Mouhamadou Lamine Gueye di ko ziar bu baax a baax toogal ñoom itamit nañu dem ñu yóbbante sama nuyoo ci moom ne ko loxo yi ubbeeku na kanam gi ubbeeku na xol bi ubbeeku na ngir ñu ànd liggéey Khombole asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Coalition Beno Bokk Yakar di président de la République du Sénégal maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew jigéen ñi di coalition Beno Bokk Yakar bu département de Thiès toogaay bi rafet na lool am nañu ci mbégte te Inch'Allah le président de la République dina ko yëg maa ngi nuyu mboolem responsable bu fi nekk di nuyu bu baax monsieur le ministre Pape Amadou Ndiaye di nga xam ni ci délégation la bokk le premier vice-président de l'Assemblée nationale di Abdou Mbow ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay sant di nuyu bu baax bépp député bi fu nekk honorable soxna Fatou Sène soxna Maymouna soxna Siré Ndiaye maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant di nuyu mboolem membre du Haut Conseil des collectivités territoriales di nuyu mboolem membre du Conseil économique social et environnemental di beral nuyoo samay naataango samay xarit samay wëllëre muy le maire du département de Thiès jiital ci monsieur le maire de Khombole monsieur le maire de Khombole di Maguette Boy ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar bu wéewe am mbégte ci kaddu yi nga fi yëkkati muy kaddu kilifa kaddu ko am engagement di nuyu sama xarit sama wëllëre le maire sortant Pape Mboup maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom yëkkati ko di nuyu monsieur Lamine Gueye nekkoon candidat de la coalition Beno Bokk Yakar mais gis naa Gueye vous avez élevé la barre très haut yaa ngi tàllal loxo dinañu ci njàmbaasu pour que loolu mën a nekk la victoire parce que Khombole est particulièrement une ville politique bi ma nekkee xale xam naa ci dara Khombole est une ville très politique donc yéen wér na ma ni à Khombole on n'aura pas de problème parce que am ngeen njabas bu neex a neex muy soxna Mbëru Dieng
du ci yàq dara parce que xam naa ni elle est très politique parce que socialiste te les socialistes sont très politiques am na lu bare lu ñu war a jàng ci ñoom ma ñëw ci waa APR ñun waa APR dañoo dugg ñu ci bare mosu ñoon def politique 2008 2012 ñu gagné affaire bi mel ni lu yomb lool ñun ñu boof yenn saa yi ñu ni kenn du dugg mais dañu jëloon gaal 26% la ñu amoon 26% pour gagner élection yi au second tour il faut nga am 50%. mais dafa am ñu ñëwoon ànd ak ñun loolu la ñuy wax coalition Beno Bokk Yaakaar de 2012 di nga xam ni président de la république moo ko tëgg ànd ci ak ay nawle ak ay naataangoom booba la ñu gagné élection yi avec 58%, 65% au second tour bi ñu ko gagné mais président Macky Sall di gor nit ñi damay ànd ak ñoom du ma bàyyi kenn gannaaw moo tax ñu war leen cëral bu baax a baax ñi nga xam ne dañu àndoon ak ñun yàlla def dañuy xuus di xuus am ñeneen ñu ñëw ñu gën leen tàllal loxo ñun waa coalition Beno Bokk Yaakaar nous sommes devenus la grande coalition présidentielle donc nañu xam ni dañu war a yaatal dañu war a ànd ak ñëpp ñi nga xam ni gis nañu ni président de la république liggéey na gannaaw bu ñu ko xamee dañu ko war a jaay le produit du président de la république bi nga xam ni lépp lu mu def ci Sénégal ñëpp dañ ci am mbégte parce que waa bitim réew ci seen bopp ñoo ñëw di copier ci li président def du Sénégal donc loolu war nañu ko xam bu baax a baax donc di gërëm ñëpp ñi fi teew waa collège l'autre jour da ngeen a def donc seen conférence yàlla def malheureusement dama amoon tekki loolu moo tax ñëw ma maa ngi ciy jégalu bu baax a baax bëggoon naa nekk seen wet ngeen xam ni yéen jigéenu coalition bi la dañ leen di gërëm dañ leen di sant gannaaw loolu damay gërëm ñëpp ñi nga xam ni jàpp nañu ci liggéey bi ku wax ci liggéey bi nag mënoo bañ a lim soxna Seynabou Ndiéguène bi ànd ak ñun depuis 2008 soxna Seynabou ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ci compagnonnage bi et on dit chez nous que nul n'est parfait am na benn prière boo xam ni ñun dañu koy def mu ni Seigneur mon Dieu je reconnais que j'ai péché en pensée en parole par action et par omission oui j'ai vraiment péché et je reconnais devant Dieu et les hommes que j'ai péché je demande pardon loolu c'est une prière boo xam ne ñun ku ci nekk war nga ko def xam ni amul ku dul juum ci àddina ku fi nekk da ngay juum mais dañuy baale dañu war a di baale pour mën a ànd te yéen xam ngeen ni bu ngeen àndul du ñu am dara bu ñu àndul du ñu am dara mais bu ñu àndee kenn mënuñoo gagné parce que jigéen yi kenn ñu fii gis naa ñu ñibbi déjà parce que amuñu fu ñu toog soxna Mbaru nag place yi doyul jigéen yi ñu ngi fi woon bari amuñu fu ñu doyul dañu war a wuti chaise Thiès pour que nit ñi am fu ñu toog mais dama leen di féliciter soxna Mbaru en tant que coordonnatrice de l'événement soxna Seynabou Ndiéguène en tant que coordonnatrice de Beno Bokk Yaakaar soxna Silla Marème Diop ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay sant da ngeen a war a ànd nekk benn c'est ça la volonté du président de la République et c'est le Parlement de la donc maa ngi leen ci gëm naa ni bu ñu àndee lépp mën nañu ko am député yi président boobu gërëm naa leen xanaa gërëmaat kay mais gërëm naa leen bu baax a baax ma waxaat ko soxna Siré ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant soxna Fatou Sène ñu ngi lay gërëm soxna Maymouna ñu ngi lay gërëm donc maa ngi soxna Binta Bass ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ngeen jégal ma parce que wér na ma ni am na ñoo xam ni tudduma leen mais war leen tudd soxna Sougey sama sœur bu ma meree mu tuddee donc maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp di leen wax ni
li ngeen def tey au-delà c'est une conférence boo xam ni conférencier bi tout à l'heure dina addu mbooloo mi conférencier bi xam nañu ko ñu xarañ la te dama ni suñu borom li ñu ko war a ñaan doomi aadama bu nekk mooy bu amee lu mu teg sa loxo nga xam lan la te wér na ma ni conférencier bi xam na ni li muy wax tey suñu borom moo ko teg ci loxoom te dina leen xutba dina leen waxtaanal ci diine dina leen waxtaanal aussi ci addina wér na ma donc c'est la 4e édition j'ose espérer que la prochaine sera encore plus grande donc ensemble nous allons vers la victoire.